ñëw nag ci boo bëggee laaj ay question ndax boo bëggoon laaj nit ne ko ndax yow am nga wala ndax man am naa wala yow ndax ñoom am nañ waaw ni nga koy laajee nag foofu moom yomb na du rek ngay jël maanaam de ak o ngay teg ci kanam de ak o comme nga ne do I have a reason ndax am naa xel man ndax am naa xel du mooy tekk ndax mooy tekk ndax ci olof do I have a reason ndax am naa xel man do I have a WhatsApp ndax am naa WhatsApp nga ñëw ci nga jàkkaarloo nga ne ko do you have a phone ndax am nga téléphone do you have a number ndax am nga numéro téléphone fi nga ñëwaat ci ki fi nekkul mooy ki ñu la waxoon foofu nag kii bi day changé du bi day changé dañ ci yokk e ak s mooy ki góor ki fi nekkul ak jigéen ki fi nekkul da nga leen yokkal s mooy d bi ak o bi dañ ci yokk s ci mujj gi da nga naan does he has a child ndax moom am na doom does he has a child ndax moom ku góor ki fi nekkul ndax am na doom wala nga ne does he has a child a wife does he has a wife ndax moom ki góor ki fi nekkul ndax am na jabar does he has a wife mooy ndax am na jabar boo ñëwee ci jigéen gi nga ne does he has a daughter mooy doom bu jigéen daughter ndax moom am na doom bu jigéen moom jigéen ki fi nekkul la ñuy wax ndax moom am na doom bu jigéen comme boo doon waxtaan ak kenn ngeen waxtaan ba si yàgg rek nga ne ko waa diw moom ndax moom am na doom bu jigéen ni ñu koy laajee does he has a daughter ndax moom am na doom bu jigéen bu dee doom bu góor mooy a son nga ne ko does he has a son ndax moom am na doom ndax moom am na doom bu góor kon na nga gis ne fii dong lay changé fii dong nga yokkee e ak s ci mujj bi ñu jàll ñu ñëw ci do we have ndax am nañu we have wax nañ ne booy moom ngay wax boole sa bopp nga ne do we have a day ndax am nañ ab jour li jour quoi journée do we have a month ndax am nañ mois comme buñ la lewaloon dara loo xam ne kenn waxu la ñaata ngay fay nga ne nga laaj ko ki lay fay nga ne ko ndax liñ am toll na ci mois wala journée mën ko wax ndax do we have a day do we have a month mooy mois day mooy jour nga ñëw ci mbooloo mi mooy mbooloo mu góor la moo xam bu jigéen la moo xam ñaari góor lañ wala ñaari jigéen lañ wala jigéen ak góor nga laaj booy laaj ñi ngay def boo leen laaj ñoo xam ne nekkuñu fii nag naan do they have a child ndax ñoom am nañ doom do they have a child mën a nekk sax ñaar yoo xam ne dañoo marié jëkkër ak jabar wala lu mu mënti doom de nga ne do they have a child ndax ñoom am nañ doom do they have a suufa mooy canapé yi ñuy toog di si tëdd do they have a brother ndax am nañ brother mooy frère moo xam bu dee frère mag dangay wax big brother mooy ku mag koo xam ne sa frère la grand frère bu dee petit frère moom jurul ngay def leen dangay def ab brother rek ñu xam ne ci kii la ko frère bu ndaw la mooy petit frère kon nga gis ne nii lañ koy defee nii lañ koy waxee boo bëggee wax am na wala nangam am na wala kii am na ni ñu koy waxee boo dee poser question tamit da ngay yokk ca kanam da nga ciy def de ak ko mu nekk du booy laajte noonu ngay def du mooy ndax